mbokk yi kon ba tey seen émission Nit ku nite ak El Hadji Malick Guèye ñëwaat tey fii ci école Blaise Diagne fii nga xamante ni mooy garab yi nga xamante bi pour askan wi donc ko tax a jóg ñu ñëw tànn tey benn garab boo xamante ni moom lañ tuddee moringa. Moringa bu ñu ko waxee moom la ñuy wax nabadaay ak tuddee ko saab-saab wolof tuddee ko saab-saab saab-saab nag bu ñu ko waxee yaakaar naa ne nit ñi am na luñ ci xam muy garab boo xamante bi du garabu naxaate garabu dëgg la muy garab boo xam ne ci jamono jii maanaam xam ko moo gën ñàkk koo xam ndax kenn ku ne xam ne jamono jii li fi nekk ci ay jàngoro kenn xamu nu mu toll. kon su ko defee nag yenn saa yi ñuy def maanaam dimbalante ci askan wi ngir askan wi mën koo xam mën koo jariñoo defe naa ne dina nekk lu am njëriñ ci ñoom. garab gi ñu koy wax saab-saab li tàmbalee ci reen bi li tàmbalee ci xas bi li tàmbalee ci tóotóor yi li tàmbalee ci xob yi ñëw ba ci doom yi lépp amul dara mbalit garab gi amul dara ci mbalit lépp am njëriñ ci doomu aadama. moo tax tey ñu ñëw bëgg leen ci andil ay tomb yoo xamante bi su ngeen ko essayé yaakaar naa ne ñaan gi dina gën a yokk ci ñun ndax léppam njëriñ la. ki nga xamante bi suukar daf ko gañe ak ki nga xam ne suukar gañe ko ci ñëpp la baax muy xale bi mag bi ñoom ñëpp amul ci kenn ku mbon. saab-saab bu ñu tàmbalee ci xob yi daa nga gis mag ñi daan ko def ci li nga xam ne mooy ñeex waaye di ko def ci cere di ko jëfandikoo loolee daana faj lu bare ci yaram di jàpp ci suukar jàpp ci ballonnement jàpp ci wàllu maanaam yaramu tàyyel waaye jàpp ci seere moom mbuum mi loolu xañ na ñi ko xam bari na. waaye point bi ñu leen di andil tey bi nga xamante ni moom leen bëgg ñu bàyyi ko xel mooy xoox yi mooy doom bii ma yor dafa am ay xoox yooyu koo xamante bi da ngaa dem ba suukar gañe la da nga ci fexee am 21 doom 21 doom 21 doom yi chaque jour nga yëy ñett diirub juróom-ñaari fan 21 yi jeex nga dem xoolaat sa suukar ba xam fu mu toll. ma répété waat ko lii ay xoox moo nekk ci biir xañ na bala maa pare émission bi dinaa ko xotti pour ngeen gis ko boo jëlee xoox yi mi ngi toll ci day comme day bëy noonu la toll ñett nga ci yëy par jour naan ndox jàlle la ko diirub juróom-ñaari fan nga ci jël par ñett day raxas suukar ci biir yaram mooy lii nga xamante bi moom lañuy wax saab-saab saab-saab muy nabadaay bu la neexee ndox moo am te bëgg mu set comme tey nii jigéen ñi dencee ndox bërigo loolu sax xewi na waaye lu mel ne aw xew wala nga bëgg maanaam denc ndox wala nga root say biteel di ko digoo sa frigo bu la neexee nga jël ci ñett tëmbal ci biir ndox mi lépp loo xamante bi toxique da cee nekk lépp loo xamante bi naanuwul saab-saab bi dana rey loolee nga xamante bi moo ca nekk muy toxique bi muy poson bi. saab-saab doom yooyu itam bu fekkee ne da ngay def saa boo xëyee yéey ci ñett waaye nga bañ koo bari ndax lépp lu bari rek mën naa jur musiba. bu fekkee ne da ngaa bëgg saa boo xëyee lekk ci kon da ngay def par benn doom wala ñaar waaye bul def chaque jour nga jël ko. su fekkee da nga am biir bu am ngelaw soo ko dee yëy doom yi jàlle ko ak ndox biir boobee butit yi bu fekkee dafa sol ngelaw dafay génne ngelaw li ba yombalal la noyyi gi mu normal. saab-saab dana faj góom bi nga xamante bi moo nekk ci res bi góom yooyu nga xam ne moom la ñu woowee góomu cancer yàlla na ci yàlla musal te musal ci bépp doomu aadama képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo saab-saab dana faj góomu biir.
képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo saab-saab aussi dana tax li ñuy wax mauvaise haleine du la yomb muy gémmin goo xam ne dafa am nget saab-saab baax na ci bëñ baax na ci dëgëj saab-saab baax na ci ki nga xamante bi aussi dafa tayeel nga xam ne buy jóg ndigg li wala yax yi dafay am ak tayeel gu nekk ci moom wala yax yi di metti xeet yooyu saab-saab baax na ci moom saab-saab baax na ci ki nga xam ne dafay seere bu méttee métti su fekkee ne day yëy doom yi di ko jàlle ak ndox suba teel dana faj seere boobee saab-saab baax na ci nga xamante bi du xiif am na ñoo xamante bi bu ñu lekkee seen lekk googu naan dàng du rees ay waxtu mën na koo nekk ci ñoom du rees saab-saab muy nabadaay bi boo dee yëy doom yi par suba loo lekk dafay gaaw a rees tey day yombal dem joor mooy cabinet yooyu nga xamante bi moom nga war a def saab-saab dafay raxas saw comme li nga xamante bi mooy mbuusu saw mi su fekkee ne da ngaa bañ am jafe-jafe ci saw del jëfandikoo saab-saab dana tax saw mi fa mu nekk dana ko raxas ba set te doo am benn problème saab-saab baax na ci ki nga xam ne bët yi dafa am jafe-jafe bu fekkee ne maanaam ngëlante da laa yomb wala miir yomb la kon nit ki mën nay jëfandikoo saab-saab su ko defee buñ jógee foofu xob yi bu la neexee boo ci amee lu toll nii rek mën nga tàngal ndox lu toll ci kopp ndox ba mu tàng raxas ba mu set nga xocc bu la neexee tuccal ko ba mu toj nga xocc bàyyi ba mu xaw a sedd nga naan ndox mi loolu bu la neexee chaque jour mën nga ko def muy saab-saab bi mooy xob yi kon gis ngeen ko nii su fekkee ne tam yàlla atte na tam mën ngaa am xas mi mooy jëmmi garab gi nga lell ci kaw rek comme fii nga lell ci kaw xas moomu nga xooj ko di ci naan waaye xooj ko di ko xaw a tàngal di ko sangoo baax na ci yaram woo xam ne dafa fasu baax na ci yaram wu tayal baax na ci koo xamante ni bii dafa am jafe-jafe ci wàllu yaram wi moo xam odeur moo xam lu mën doon saab-saab baax na ci ba tey xobam yii bu fekkee ne da ngaa am jafe-jafe ci nelaw bu yàlla atee nga reer ba regg nga jëfandikoo ko nelaw dana la yomb lool te yaakaar naa ne kon gis ngeen ko saab-saab njëriñam li ci nekk saab-saab baax na ci boo amee poudre bi xale bu xiibon bi su fekkee ne da nga koy defal ruy yu oyof yooyu nga tubb tuuti wala nga comp sa ñetti baaroom yi def ko ci ruy bi jaxase ko mu koy lekk loolee dina tax xale bi dina am appétit dina mën a lekk ju mucc ayib te itam buy dem cabinet du am benn jafe-jafe kon saab-saaba googu liñ ci jublu woon mooy dañoo nekk ci jamono yoo xam ne feebar dafa bari te poos yi matewu ko te garab yi njariñ li ci yàlla def buñ ko waxtaanee duñ ko xam leen ni day nuru iñaan te doomu aadama du iñaan lii képp koo xam ne yaa ngi xëy di ko jëfandikoo tawat du yomb ci yow boo xoolee américains yi dañuy wax ne ku koy jëfandikoo navadaay mooy doo gaaw a dee xam naa nit ku du dee amut waaye nag li ñu jublu ci wax jooju mooy doo gaaw a dee garab àgg na ci foo xamante ni bii boo ko xamee dëgg pour nga feebar du yomb te nit ki bu feebarul ak fanam mën naa gudd bu ci suñu borom antoo ndax fi mu ne boo xoolee doom yi xaaral ma def tuuti benn démonstration ba xam bii sax ñorut waaye buñ amoon bu ñor xam naa ne dina gën a muxtaare voilà jërëjëf bii moom moo baax nag ñu goog gis nga bii mooy bu ñor bi gis nga bii nag boo ko génnee ci xottu bi nii ngay def kemb bi ngay xolli kemb baa ngi nii gis ngeen ko day weex nii ngay daal def rek yéey ci ñett waaye nag bul paasa juróom-ñaari fan ndax lii itam li muy wàccee suukar dafa ëpp te nit dafa xër fi nii nit ñi dañoo am benn jafe-jafe loo ne leen baax na rek dañ koy def añ ak reer waaye lii kenn du ci ëppal bu dee doom yi suukar si dafa yéeg bul weesu ñetti doom par bis te ne doon suba teel
su ma tee juróom-ñaari fan nga arrêté xool suukar si su wàññi koo nag nga ci jël benn par bis kooku mën nga ko continuer benn par bis doy na sëkk waaye kenn du ci jël lu bari ku jël lu bari boo muy di nga dem comment ndax da ngay ñàkk suukar ba jeexal ko tàkk kon kii mooy doom yi noonu nit ki nga xam ne mënut a xiif bu ko yéen léegi balaa mat 45 minutes da ngay gis ne day soxla lekk kon garab yi pour bi ko suñu borom sàkkee pour ñu ne tax dañ koo war di ko jëfandikoo waaye garab yi fii lañ leen di bàyyi rek ñu koy ñu xool ñu leen di xool dafa naan du am benn njariñ kon waxtaan wi loolu moo nekkan sabab bi yaakaar naa ne dina leen amal njariñ di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ndax doomu aadama bu ci nekk rek saa boo wéradee rek faju rek ngay xalaat te faj nag bi ci gën a baax mooy li lay tegtal mu nekk dëgg waaye ki la koy wax itam mu nekk lam lay wax mu nekk dëgg wax ji ñu leen koy wax nag jaamu yàlla la ci ñun ñu ñëw baaxee leen ko xañ na dina doon loo xamante bi dina gën ci yéen di sàkk ci yéen ay ñaan di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu loolu mooy seen émission Nikku Nité ak El Hadj Malick Guèye ñu ñëwoon fii tey ci fi nga xamante bi mooy lycée Blaise Diagne jàkkaarloog fi nga xamante ni mooy Kennedy émission bii nga xam ne ñu ngi koy far di ko defal muy Nikku Nité jamono ju ngeen ñu gisul ngeen bàyyi ñu xel rek te xam ne gëstu la rek nit kuy gëstu moom fu nekk ngay dem moo tax bu ngeen ñu gisul ngeen xam ne ñu ngi ci àll bi nekk ci yite yi di leen balu ak di sàkku ci yéen ñaan di wax wasalaamaaleykum